salaamaaleykum Sénégal salaamaaleykum waa ñu ngi nuyu ñëpp di ziar ñëpp di wax ne ñu ngi mos a coono waa adduna bi ñëpp daal di gis loo xam ne carrément saa ni ña ngi fay jëm te dafa nekk loo xam ne ñun ñëpp la war muy élection bi ñuy jëm parce que nekk na loo xam ne kenn warul nax sa morom daal parce que li nga xam ne moo ñuy jariñ di jariñ askan bi. parce que li naan dërëm bi génnul gaal gi te ñun ñëpp ay doomu Sénégal la même ñu nekk ci diaspora bi sax terewul ne tey jii nii même bu ñu génnee terewul dañuy ñibbi Sénégal suñu dëkk lañ jëm wante naxaate bi nekk Sénégal moo war a mën a ñàkk suñu biir waaw muy politiciens yi muy citoyens yi parce que tey jii nii du ma jug ngir am ku may jàppale mais su ma koy jàppale damay xool li nga xam ne carrément mooy suma intérêt réew. ma jug di ko jàppale mais du ma xool sama intérêt personnel jug di ko jàppale ngir suma poos mu fees ngir sama ceeb mu niin te keneen mi ngi sa côté ceebam niinu poosam feesul te tey jii nii même bu la joxee ay milliards wala ay millions doo ko sax reconnaître ne am na koo xam ne mi ngi sama wet lekkul naanu waaw loolu dañ kaa war a mën a xeex suñu réew. parce que ñun ñëpp ay doomu citoyen la tey jii nii bu fitna amee Sénégal du beneen dëkk mais Sénégal lay xewee te képp kuñ ci gaañ wala kuñ ci lor say mbokk buñ amul da ngay mujjee faatu parce que amuñu lu la fayalee tey jii nii ñi nga xam ne ñoom ñooy Richard yi tey jii nii ñoom doo gis seen doom ñuy génn di def manifestation waaw ñun doomu baadoole yi rek ñooy génn di def manifestation. kon boog lu metti metti ñun war nañoo yeewu ci loolu xam ne ñun ay doomu citoyen bi lañ kon boog Sénégal moo nekk loo xam ne amul doomu baadoo la amul doomu ku am ak ku ñàkk ñun ñëpp dañoo war a doon benn xool li nga xam ne moo ñu arrangé ñu nekk ci xool ki nga xam ne moom la population bi doylu te xam ne kii buñ ko falee liñ bëgg ñun dinañu ko defal ñu fal ko mais buñ jël ay sàmba booy ci àll ba ñëw dugal leen suñu gouvernement ñuy lekk suñu xaalisu dëkk bi parce que Sénégal échange waroon naa dépassé fii waaw boo demee ci yeneen dëkk ak ñun suñu capital ni ñu mel boo wàccee ci yeneen dëkk dem ba seen capital la nga naan non lii c'est pas vrai mënul nekk yow da ngay xeeb sa dëkk mais boo génnee Sénégal ba dem dëkku jàmbur ci Afrique yi non ci ngay comprendre ne Sénégal dara nga fa mais li problème bi maanaam xol yi ak jëfin bi ak nit ñi maanaam seen bëggante yi moo tolloowul mais su nekkoon ñun ñëpp dañoo boole suñu doole xam nga liggéey doon benn kon échange yi Sénégal dépassé na fii waaw macha allah suñu aéroport yi rafet na suñu tël yi rafet na suñu dëkkuwaay yi rafet na suñu capital yi macha allah rafet na waaw ba ci tey jii nii Europe boo xoolee Europe amul benn ministre boo xam ne dina yëkkati xaalisu askan bi di ko lekk waaw moom nekkul lu dul salaire am la occupé déglu lii gis nga gars yi li ñuy wax mais c'est normal li ñuy wax ni c'est normal déglu leen parce que li sa waay wax malaal muy dëgg très bien écoute ça. doomu baadoolo yi nga xamante ne ñooy maajaal. doomu baadoolo yi nga xamante ne ñooy dem ci waawoon. ñooy dem Kaolack ñooy dem ci maam Limaamu Laay. tey boo waxoon sëñ bi dara ñoom ñooy génn marche. dëgg la defar kan te lu leer la wax fi mu nekk nii lu leer la wax billaahi doomu baadoolo yi ñoom ñooy dem fépp doomu baadoolo yi ñoom mouvement bu am doomu baadoolo yi ngi gis mais doo gis benn doomu Richard boo xam ne dina génn nekk ci mouvement yi wala ci yeneen événement yi ñun daal dañoo jàppee doomu baadoolo yi doomu baadoolo daal ñun daal dañoo jàppee genre cogalu xaru pël daal kon genre daraw waaw ñun ñu am ñu la ñuy jàpp ci kaar yi jox ñu 2000 wala 1000 francs buñ demee même bu nekkee dañ faa teg bomb sax ñun ñooy dee waaw ñun daal kon ni innocent yoo xam ne daal dañoo jàppee kon gerte caaf boo xam yooyu pare nañ ci
mais yooyu moo fi war a jug ñun Sénégal ñun dañoo war a mën a liggéey waaw jàppalante suñu biir parce que xam ne fii suñu réew la n'est-ce pas am na benn vidéo boo xam ne maa ngi koy gis nag instant bi nii waaw maa ngi koy gis mais loolu nekk na loo xam ne dafa ñaaw te jii nii xoolal sa waay ah jabaru maam Mbaye te jii nii moom ku ko waxoon na ko moom ci boppam papam ba muy dund est-ce que am na 500 000 wala 50 000 ah mais xoolal suñu xaalisu réew mi mu téye di ko pasare yaan dund na ba dee mais mosul téye 500 000 papam ma si nopp mais xoolal tey nii nii xaalisu askan bi tiim mbokk yi xool leen lii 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 mbokk yi xool leen lii xool leen lii lii nag Sénégalais yi laay bàyyi ñoom ñu jàngatal seen bopp nan la ñuy jàngate lii ak ki nga xam ne dafa yore alal. xam ngeen ni lii dafa ñaaw suñu réew tey jii nii buñ téye suñu xaalis ku ci nekk sa jëkkër bu nekkee ministre wala député tey jii nii nga téye suñu xaalisu réew mi di ko pasar réew mi est-ce que néew ñu dooleel yéen li ngeen di def ni est-ce que yéen ñu sóoraale néew ñu dooleel am na ñoo xam ne tey buñ añee duñu reer duñu reeree duñu ndekki waaw mais képp ku ci xalaat loolu noonu war ngay sóoraale ne même bu nekkee da ngay def vidéo mais bul ko dugal ci YouTube bi bul ko wane ba askan bi di ko gis booy dafal seen néeg ci njëkk ak teraanga waaw mais bul def yi nii xam ne ñu doole di ko gis te am na ñoo xam ne pour ñu xëy tey seen loxo niin sax problème la bokk na Sénégal nañ takk suñu ndig liggéey xam ne yi ñuy def nii amul solo waaw ñun war nañoo mën a gën a liggéey suñu dëkk di jëm kanam waaw ñun ñëpp benn la waaw comme boobu dañoo war a mën a rafetal lépp mu rafet waaw Sénégal dañoo xool léegi ñi amul ñi nga xam ne ñoo amoon démb tey ñoo ñàkk waaw tey jii nii boo xoolee ne ñi nga xam ne mosu ñoo téye lu dul 50 000 tey jii nii ñoo téye ay 1000 milliards di ko pasaar seen doom di dem fu leen neex di jël ay jet privé di dem fu leen neex ñu leen di jox suñu xaalis ci réew mi ñu koy pasar ci réew mi moo tax xaalis boobu ñuy pasar rek di ko jox seen doom yi ñuy dem ay Dubaï ay Angleterre ay New York monte bu ñu ne kon xaalis boobu ñuy jël di ko pasare bu ñu ko doon jënd ay saako ceeb lu mu bon di xool néew ñu doole yi nga xam ne lekkuñu ñu leen koy jox ku nekk même bu la nekkee da la jox benn xaaju saako ceeb wala benn 5 kilos ak benn pot diwlin nag benn kees suukar benn pot tomate ak benn 10 000 boobaa macha allah mais nag li naan àdduna nii la mën a tëddee parce que ki nga xam ne mosul woon a yore 50 000 farel tey jii nii bay dem bay fayee ko ay 800 000 wala 900 000 tey dem bay fay 1 million wala 100 millions xam nga ne kooku di ci sóoraale doomu aadama Sénégal war ñoo dalawaat xel yi képp ku tëdd ci sablaal war ngaa xalaat ne est-ce que suba dina ma si fekk est-ce que li ngay def nii boo dee di nga ko layee suñu borom de mais nag xaalis nag dafa nekk kayit boo xam ne dañ kaa fekk ba nga xam ne day mën a fajal nit ñi seeni soxla waaw kon boobu war nañuy mën a rafetal suñu biir di sóoraale askan bi doomu baadoole yi doo ci gis benn doomu nit ku am muy nekk ci yenn manifestation yi di das naka si dul noonu mais ñan nga fiy gis ñu leen di rey doomu baadoole rek la ñuy rey di soo benn doomu nit ku am ku ñuy rey ci manifestation yi Sénégal nañ rafetaat suñuy gis-gis rafetaat suñuy xel waaw jàppante suñu biir xool ki nga xam ne yàlla moo ñu ko jox muy suñu président xool yi nga xam ne carrément mooy ñoom leen saytu askan bi muy ministre beeg député beeg ñoom ñëpp ñu xool li nga xam ne carrément moom la leen jox seen salaire ñu doyloo ko Europe képp kuñ fi doo fi gis benn ministre boo xam ne tey yi nii bu taalee oto kenn amul jotoon kenn du ko lijjanti kenn doo xam sax ne kii ministre la mais Sénégal la ngay gis ñaar ministre taal otoom taxaw fenn nit ñi
fees fa dell ñoo di sàmm mbayaan muy génne xaalis réew mi di maye waaw tey jii amul benn ministre tubaab boo xam ne tey jii nii bu taxawoon di nga fa gis benn citoyen boo xam ne dina nekk ci wetam ku dul ay gardien jeex na waaw mais Sénégal ngay gis koo xam ne day commencé am tuuti rek wut na 4-4 am waaw def lu ko neex mais yooyu baaxul suñu alalu réew mi ngeen di pasare ngeen war a bàyyi waaw ñu ngi leen di ñaan wasalaam ngeen defal ñu jàmm ak salaam Sénégal dëkku jàmm la élection yi ñu jëm nag nañ ci dugg ci bisimilahi rahmaani rahim génn ci alhamdulilahi alamin jàmm ki nga xam ne yàlla moom la sàkk mu doon suñ président ñun nangul ko waaw kon boobu nañuy gestu neenu doole yi ak baadoole yi waaw ki nga xam ne carrément ci alalu ngóor gi ngeen di tëdd bis dina ñëw mu metti trop waaw dina ñëw mu metti trop ku sóoraale ne démb boo sangoo doo diw tey jii nii boo sangoo da ngay diw war ngaa xalaat ne bis ngi ñëw est-ce que di nga sangu sax bay tal diw kon boobu nay rafet saa su nekk. yàlla nee na kullu nafsin zaa'iqatul mawti. waaw loolu dafa jar di sóoraale. dëgg la dafa jar di sóoraale. kon boobu nañuy delloo xel yi rafetal bàyyi doomu baadool yi ñuy def gerte caaf ñun nekk ñuy gerte caaf asalaamaaleykum ñu ngi leen di nuyu wa rahmatullah yéen ñëpp. one love. mais ñu ngi bëggee waa Sénégal ñu ngi bëggee ñëpp waaw ñu ngi bëggee gars yi nekk Sénégal di leen wax ne seen doomu ndey diaspora la waaw peace and love jaajëf